amul kenn koo xam ne yaa ngi def lu bon lu dul ne soo paree dafay dellu si waat ci sa bopp kan si kuy wax kuy Bijou Ngoné 2STV waaw mooy ndaw soo si niroog hippopotame rek waaye yow hippopotame boobu kay lu mu wax du ma bett kooku kay bu saaga imam sax Dakar naa ne looloo gën a tuuti ci moom voilà Bijou Ndiaye moom bu taxawee di saaga imam yeeg muqaddam yi sañ na lu bàyyam sañul sañ na lu ndeyam sañul bu dee ñi ngi dégg yaayam a ngi dund bàyyam a ngi dund dégg li mu wax nii li wér mooy bañ ko déggee dinañ ëpp seen gémmiñ parce que loolu mu wax goo mën a bàyyam sañ na ko yaayam sañ na ko loolu kenn sañ ko moom rek moo ko sañ parce que amul kilifa ku xamadi la ku ñàkk kilifa la ku yaradiku la mais yàlla nga koy yar moom xam na bu xamoon tuuti xam ne yàlla wanoon na ko boppam te bu deful ndànk dana gis lu ko ëpp nag waaye na dem rek man sànq wax naa ne sax muy niroog hippopotame waaye wala hippopotame defu ko nawle xam naa spécialiste boobu ñu jëli woon temps yee passé bi ñuy rey hippopotame bi feeñoon ci benn village ma ne tooñ nañ hippopotame bi de wax dëgg yàlla kuy rey hippopotame ba gis Bijou Ngoné bàyyi ko fi dëgg tooñ nañ hippopotame parce que moo gën a dangereux hippopotame waaw moo gën a dangereux hippopotame kon ku mën a rey hippopotame bàyyi fi Bijou Ngoné yow xaw ma lan nga jublu ci rey hippopotame yi parce que hippopotame yi ñoom ay bàyyi ma lañu mais ña nga yem fa leen yàlla yemloo mais kii moom dépassé na foofu ma ngay saaga ndaw yàlla ji di saaga imam yeeg muqaddam yi kooku danger public la moo tax ma ne hippopotame dafa ko nawle parce que hippopotame yi ñoom ña nga ca la leen yàlla sant ñu ne ca defuñ benn débordement mais kii moom dëgg-dëgg hippopotame yi buñ ma déggee sax xam naa dinañ ma kalaame ak seen borom waaye nag suñu borom wax na ko ci alquran nee na ulaika kal an'am bal hum adallu waaw ulaika kal an'am bal hum adallu am na ñoo xam ne bàyyi maa leen gën hippopotame ma leen gën fuuf Bijou Ndiaye mii ci ñooñu la bokk waaye nag na dem bu dee defe ne saaga imam yeeg muqaddam yi mooy tax mu am li mu bëgg na dem tuuti dana ko gis xamadi ak yaradiko ak ñàkk kersa moom ku yaakaar ne mooy tax nga am li nga bëgg ci àddina nax nga sa bopp